إليك يا ابن محمد ناداني. السلام عليكم ورحمة الله. mbokku internet yi topp suñu mag.com ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen balu ak ñu del si waat di sant suñu borom ci occasion bi ñu mayeti te mooy fekke bis bu mag bii di 29 décembre. lu tax ñu ne bis bu mag ndax ku mag ci xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam daf ci judd, ku mag ci at tariqa tijaani daf ci judd, ku mag ci al usra al malikiya at tiwaawuniya daf ci judd, waaye itam sénégalais bu mag daf ci judd muy Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. yal na yàlla yokk leeram taas ñu ci barkeem. bu ko defee mbokk yi ci 29 décembre 2020 bi sëriñ bi mu ngi am 95 ans maanaam juróom-ñeent fukki at ak juróom soo boolee ati àddunaam ak ati barzaqam, ndax mu ngi juddu 29 décembre 1925 ca Ndar. bu ko defee nag màgg-màgg yooyu daje ci jëmm ju tedd jooju moo waral suñu borom terele ko lii muy wax nii. sama benn tante bu jóge Ndar fekk ma sax ci kër ga, sama benn njaboot la fa fekk moom nga su fi jaaree ñi ko tantam jaaroon la danga wax ko ne ko ban ko ngénte man la Cerno Seydou tegoon junni ba ci sama loxo, moom la ñu jëkk ngénte junni ndax Cerno Seydou la sëriñam la ñu ko tudde Seyd Cheikh Ahmed Tijani Chérif El Fatim. xaw ma noonu ngeen ko waxee naa xaw ma anniversaire wala qad walidtu walidi dem bi wiladati wiladati fi manhaji tijani seexan ca baktem ba nag ne Babacar Si moom a tudd waaye seexa tifli ci nopp bi te judduwu ma nag wali annani summitu min amrin bi fajasal ilahu fatim bi sammani waa ma ni fóoriye jiy dox ba ñu tudde ko doom ndax du ko jox toqent. waaw kon nag tabarakallahu taajul aarifi nag bu tuddee Cheikh boppam du ko jox toqente waay Cheikh ne sama toqente ji faalewu ma ci kenn. ko am sa saafara téel